أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بلا mbokk jullit yi mbokk taalibe yi seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal di ñaan sunu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi alxalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Seyd al Muntaxa ibnu Cheikh Mahamad al Bachir di ñaan sunu borom guddal aw faram te wér li cëram ba naal yi mu soobu ci liggéeyal maam ter ja mu àggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kenal Ahmadou di wax ni seen mbokk moo di kaate yéen ci yóbbal bi comme dañ ko daan defee bis bu nekk di tugg bu baax ci géej gee tàbbisi di wax ni tey nag ñu ngi fas yéene laayante biir ci xew-xew bi nga xam ni ci la fi la àdduna toll muy benn feebar boo xam ni ñu ngi wax ni bëri na ci réew yum dugg muy feebar boo xam ni bëri na ci réew yum dugg ba ci réew mi ñu nekk muy réewum Sénégal ñuy wax coronavirus muy mbir moo xam ni tam lépp dañ cee war a delluwaat sunu xel sunu boroom ndax bi sunu borom di wax ca suratul baqara mu naan wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu' wa naqsin min al amwali wal anfusi wal bashiri sabirin allazina ida asaabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sunu borom nee na dinaa leen teg ak tiit wala lu ñuy wax ak ragal loo xam dina ñëw ci yéen ngeen ragal lool te loolu lii da ciy bokk muy defal teg la natt boo xam ne xamoo foo koy fajee ba tey mënagoo trouver vaccin bi koy faj waaye nag muy wàlle bu gaaw a gaaw kon mën nañ ci limaale feer bii wala mu ni léeg-léeg ngeen def seeni tool liggéey ba toolee ñor ma yawal fa loo xam ne dafay ñëw yàq ko wala ma fekk koo xam ne yéen ñëpp a ko bëggan fonk ma jël ko seen biir mooy rey nit waaye boobaa jàmm bi lañ ci war a xalaat rek mooy na xam ni na jëlaan mbir lépp teg ko ci loxo yàlla mooy ci yàlla la jóge waaye yàlla delluwaat inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kon mbir mi tamit mën nañ koo teg foofu xam ni balaa la boo xam ne suñu borom moo ko wàcc te liñ ci man ak liñ ci mën a wax te ëpp solo daal moo ñu jéem koo ñaan mu teggal ñu ko moo ñu jéem a ñaan suñu borom mu teggal ñu ko ñuy faral di góorgóorlu bu baax di yokk jégglu suñu digganteeg suñu borom ndax zaharal fasaadu fil bari wal bahri ma kasabat aydin naas yàquteg nit ñi ak yàquteg jamono képp moo waral balaa yooyu yëpp nga koy dégg waaye li ci mën ni xew rek nañuy faral di bëril astaghfirullah ndax saabiqu ila maghfiratin min rabbikum saari'u ila maghfiratin min rabbikum fafiru ilallah inni lakum min nazirun mubin kon nañuy tuub di daw di wut suñu borom di ko jégglu te bàyyi wax ji moo ëpp solo wax ju bëri ji coow li yëpp loolu jër ko jéem a xool nooy def ba mucc ci mooy ngay jéem a saxal sa ngëm yàlla jéem a rafetal sa jaamu yàlla mooy lépp lu suñu borom digle nga nekk ci lépp lu mu tere nga bàyyi ko moo ëpp solo wax ji moo ëpp solo coow lu bëri yi nga xam ñu ngi koy dégg ndax buñ fàtte ni moom xeex diine moom fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi ndax ña daan jamono yi fi rasulullah nekkee di lislaam dafa am ñoo ko doon xeex ba mu fi jógee tamit muy xalifa mi nga fi toogal yëpp muy Ababacar Omar Ousmane Ali ak sëtam yi ba ci jamonoy tey jii mi wax ñi daay ñiy xeex diine ba tey ñu ngi koy xeex waaye lu ci mën di xew rek ñun ñi nga xam suñu borom féetal nañu ñu bëgg diine suñu borom wommatal ñu boppam pour ñu nekk ci diine lislaam suñu ngëm yàlla moom day gën a dëgër fu ñu toll suñu bëgg Sëriñ Tuubaa tamit day gën a dëgër fu mu toll kon nan nekk ci li ñu war a nekk rek lépp ñu teg ko ci loxoy yàlla góorgóorlu baax a baax lépp loo xam ne tamit ñi nga xam ne ñoom mooy waa kër docteur wax nañ ni ku ci def mën nga cee mucc ñu jël ci matukaay yooyu comme ni nga xam ne noonu lañ ko waxee tey sellal jaamu ji yàlla te nekkaat suñu activité xam ne àdduna moom loolu rek a fi nekk te wàññi wax jeeg wàññi coow li amul benn njariñ coow li mënta faj dara jaamu yàlla mooy mbir mi sabab lu doylu góorgóorlu baax a baax nekk li ñu war a nekk waaye coow leeg nan bàyyi nangam ak nan jàpp nangam ak nan jàpp nangam yooyu yëpp amul solo kon daal nan góorgóorlu bu baax a baax xam ne natt bu ñëwee kenn ku nekk da nga koy nangu ndax inna allah ala kulli shay'in qadir lépp lu am yàlla moo ko dogal nan nangu ndogal bi xam ne suñu borom moo ko teg ci suñ kaw
kon nañ ko ñaan mu teggal ñu ko moom mi nga xam ne lépp lu ko soob mu def ko te lépp lu muy def it du ca xaar kenn kon ñu ngi koy ñaan moom suñu borom ci kattan ak mbaaxam ak ci barke Weeru Rajab bi ñu nekk ak ci barke mag ñu baax ñi nga xam ñoo nekk ci réew mépp ñu ngi ñaan lii nga xam moo fi nekk nga teggil ñu ko teggil ko bépp réew moo xam ni am nañ ko bañ dema dem ba nga xam ne ni itam dama fàtte sax lu jëm ci mbir yooyu kon daal loolu mooy kàddu yi mooy kàddu soññee mooy kenn ku ne gën a góorgóorlu waa rek jàpp ni balaa bi tax mu wàcc mooy ci yow la jaaro mooy ngay bëri say jéggu rek di bëri astaghfirullah foo tool di ko def di ñaan suñu borom di jaamu yàlla suñu kem kartan di ko ñaan ndax suñu borom ku bër sutura di ko ñaan moo jéggal ñu suñu bàkkaar yëpp teg ñu ci siraatal mustaqim may ñu ko fidil te ñaanal sëñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te yàggal ko yëpp ci barke Cheikh Naama Xadi ñu ngi jéglu baax a baax di wàcc faw kàddu yi ba suba ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu